téla genn baxna dem bitim rew li da tax nga xam lenen gis lenen dundul lenen ba tax na wéccu wuñ ci dara ndax suñu lepp liggéey rek lañ ko tek. It's good to go abroad because you can learn and discover so many things. So guys, work, liggéey, work, koku dikna dikna jeen sañal la dikna dikna. Moi, il est où à tout le monde.